wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin bokk jullit yi tedd yi fi teew ak bokk taalibe yi murid yi fi teew yëpp ñu ngi siyaare kilifa yi fi tedd yi fi teew yëpp suñu kilifa te kenn ku ci teewoon ak maa teewoon ñëpp waaye ñu jël nuyoo bi kàddu yëpp teg ko ci loxol sëriñ Amsatu Mbàkke Cheikh Abdou Lahad li nga xam ne mooy jëwriñ ñu parce que bu baax a baax di ko siyaare di ko ndokkal ci kàddu yu rafet yi nga xam ne wax na ko te muy loo xam ne naka njëkk waxtu ne ci loolu la rek mooy di défendre yoonu Sëriñ Tuubaa yi te lépp loo xam ne liggéey ko ci rek mu naqari ko jëfandikoo xeetis bi rek idaa raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisaanihi fa in lam yastati' fa biqalbihi kon loolu bu ngeen déggee bu njëkkati kàddu loolu tax ñu koy li muy def itam ci diggalu kilifaam bi Sëriñ Saliou ci la ko teg ndax dégg ngeen ñu leeral ko léegi te jubluwu ci dara lu may liggéeyal maamam ci tedd te mboolem ku fi nekkal Serigne Touba tàmbale ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara jaar ci Cheikh Sidi Moukhtar ba agsi ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ku ci agsi day delluwaat bi ci kilifa bi laajaat la ci ndigal nga yeesalaat mu wóylaat kon li muy def ni mu ko leer la ci ndigal la ko def kon loolu ku ko xamut moo ci im sikk sàkk waaye ku ko xam da nga xam ne lu mu ci def rek lu ci jóge kilifaam ndax sañu ko sax ndax xam ngeen ni mu demee ci yoon bi ak ñi ko yar comme ci ndigal rek la ma dox ci taalibe rek la ma dox kon loolu jàpp naa ne kenn wërte am sikk sàkk ci loolu war nga ci am xalaat kon ñu ngi koy santal bu baax ñu gërëm ci xalaat yu rafet yi nga xam ne am na ko muy lu jëm ci dëkku Touba ngir xam ne dëkk bi dëkkub Serigne Touba la boo xam ne moo ko boroom sanc ko te la mu waxoon rek yaa rekk tax ma sanc dëkk bi daw nit ñi ak li daw li nekk ci loxo nit ñi kon bu dëkk bi dee ba agsi fii ba ni ko nit ñi di waxee nekkul ab dëkk am réew la waaye li muy yaatu bu doon am réew itam na nga xam ne kër la kër Serigne Touba la kon dëkk bi Serigne Touba ko lu fi neexul Serigne Touba wóoru fi am kon lu ngeen fi dégg rek muy loo xam ne yii nga xam ne yéen a ko fi dégg yëpp day loo xam ne moom adduna ñoo ànd ndax lu yaatu rek amul rax dëgg la te Serigne Touba dafa woote ñëpp wuy si ko ñi ko wuy si nag leen da cee nekk ndax ku gàddaay ku ne ñëw da nga àndaale sa aada da nga nekkoon dugal ko ci biir dëkk bi moo tax dëkk yi bindoo nii mu tudd loolu nag xar baaxu Serigne Touba moo tax waaye dëkk yi mel noonu ci adduna yëpp saa soo xëyee da nga dégg nit ko faatu wala nga dégg ku jam wala lu ñu dégg waaye dëkk bi saa su fi déggee lu mel ba da nga ko dégg dana yàgg kon li Serigne Touba ñaanoon de na nga ko def muy dëkk bu am kaaraange suñ borom wuyu na ko ci loolu kon nag lépp lu nit di def ci taalibe yi rek mooy gàttanu loolu ñi nga xam ne rek dañoo nekk ci dëkk bi te nekkewuñ fi lu neexul sëriñ bi loolu Serigne Touba la ñuy jàmmal ndax Serigne Touba moo ko ñaanoon ci Matlabul Fawzayni wax ne na nga ko def muy dëkk boo xam ne képp ku bëgg jàmm yàlla day yomb ci yow waaye mu nekk dëkk boo xam ne képp koo xam ne bëgg ngaa def lu naqari yàlla day dox sa diggam kon ñi fi nekk itam te mel ne loolu neexu leen wala bëgguñ ci atam loola néew na sax waaye rek mët a xeeb ndax lu mu néew mën naa yàq lu bare bare kon nag loolu ñëpp am responsabilité ci jéem a xeex ak ñoom xeex gi rek ni ko suñu doom waxee léegi sëriñ bi si jox ñu ngi ko dokkal ci kàddu bi li mu wax yëpp leer na dafa mel ne nag la Serigne Touba waxoon rek laa koy fàttali dafa woote ci njaarim Serigne Malick Diagne mu ne ko ndax ñëpp ñëw nañ mu ne ko Mbàkke ñëpp ñëw nañ mu ne ko woote ñëpp wuy si la de woote ak dëgg ñëpp wuy si la ci yàlla mayu ko kenn mayu ko boppam bari ko may kenn kon fexe ba kenn du wax ci yow dara
wala kenn du ñaaw njortu ci yow dara loolu kenn mënu ko li am solo rek mooy di seeral yàlla di seeral Sëriñ Tuubaa mi di tax di ji loolu rek mooy li ci am solo ndax bu leeroon ci ñëpp ñu rafet ci njort la tàggate sa digg yàlla leeru sa digg Sëriñ Tuubaa leeru tu yàgg-yàgg dana la fàgg dëgg la kon li ci am solo mooy Sëriñ Tuubaa mi ngeen di seeral te ku leen xam ku ne xam sa kilifa kii di Sëriñ Hamza xam la yow mi xam ñi ne ci biir daayira danañ xam ne sëñu leen def lu dëppooto ndigal sëñu leen jàdd ndigal sëñu leen def itam lu juyoo bëgg-bëggu sëriñ bi loolu moom fu ne lañ koy xalaate bu li si yéen xanaa ku leen xamut kon loolu jërta sax leeral ndax li nga wax nag in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu ndax loolu suñu borom da koo nattoo lislaam nattoo ko yoonu murid ndax yoonu murid duñ ko tudd lislaam a tax kon lu dal lislaam rek faaw mu jël ci wàllam moo tax lislaam adduna sépp ñi nga xam ne bokkuñ ci li waxtu ne ñi ngi jàmbaar la moom di ko xeex ci ay xalaat di ko xeex ci ay tuuma di ko xeex ci yi gën a ñaaw waaye dañoo mel ne kuy suul kenn muy gën a suul rek muy gën a yëkkati muy gën a feeñ kon loolu mooy mbirum Sëriñ Tuubaa kenn mënu koo far kenn mënu koo naxal kenn mënu koo gàkkal luñ ko gën a xeex gën koo gotti gën koo suufeel mbirum Sëriñ Tuubaa di gën a yëkkati wallaahi loolu moom kenn doonu ci dara Sëriñ Tuubaa ko fag ñun ñi kenn doonu ci dara kenn jëfu ci dara Sëriñ Tuubaa mën naa défendre boppam mën naa lijjanti biram waaye nag loolu li Sëriñ Hamza waxoon léegi waxtu nekk ma di ko fàttali Sëriñ Saliou dafa waxoon ne taalibe bu tooñu sëriñam buy fay du tàggu moo tax ñi nga xam ne itam dañuy yëkkate ay kàddu yi jëkku di ko jëmale ci yoon bi nañ xam ne ñoom itam lu leen ca fekk rek ñoo ko teg seen bopp ndax bu dee kilifa yi jàmm la ñu woote lu rafet la ñu woote ndax ud'u ila sabili rabbika bil hikma wa maw'izatil hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan ndax alxuraan dafa wax ne wala tujaadil ahlal kitaab illa billati hiya ahsan ñi nga xam ne bokk ñoom diine sax booy wax ak ñoom wala ngay defal ñoom ji daal na nekk ci waxin bu rafet rafet kon waaye nag nañ xam ne positif nit dafa sori ci biir nit te ñun Sëriñ Tuubaa ñu génnal suñ jëmm génnaluñ suñ lépp kon ku ci dégg loo xam ne wóor na leen lii jàpp nga ne diis na ci sa biir xol waxtu réagir doo ko tey loolu la Sëriñ Tuubaa da ko def ci xolu taalibe bi kon loolu na ko ñëpp xamee noonu te xam ne yoon te xam ne itam yoonu murit yoon la woo xam ne dara dëppwu ceeg lu yàlla santaane dëppwu ceeg lu yàlla santaane wut dara dëppwu ceeg lu dul sunnatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa dafa ñëw ngir yeesal yoonu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam am na ñoo xam ne nag la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon xetuk Sëriñ Tuubaa xëy na kooku nag kenn mënu ci woon dara ndax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne ñaar rek fi ñëw ñi nga xam ne àllaaxira leen fi indi ñooñu lañ fi bëgg maanaam naa ko defal ñi nga xam ne adduna leen fi indi rek yàlla suñu borom jox na ma ba ma doon ko soxla ma ci dara ki ma jaaxal daal mooy ki nga xam ne mooy yàlla def ñeex loolu nag nañ xam ne du fi jum lu ngeen dégg rek looloo ko andi waaye Sëriñ Tuubaa noppi na ci biram waxoon na Sëriñ Amsatu Jaxate ko sama dëkk bi sama yoon wi sama xasida yi lépp maa ko yoro saw bopp doon lu ma ci kenn dara kon na suñu xel dal suñu njortu gën a rafet mu wóor ñu ne képp ku jug de Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké waxoon ca waxtaanu mu ci képp ku yëkkate ay jëma ko ci réew mi ay wax doo weesu loolu nag bu koy wax Touba ci jiitu dëkk la ndax Sénégal boo amee jàmm Touba ndax Sëriñ Touba bi fi nekk moo tax ñu am jàmm kon sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la sant bu baax di la gërëm di la xamal ne Cheikh Mouhamadou Mountakha xam na li nga seq mu ndax moo fi Sëriñ Touba te ku fi nekkal Sëriñ Touba njabootu Sëriñ Touba gépp a ngi sa ginnaaw ñëpp topp nañ ci ginnaaw ni ñu ko defoon ay kilifa yu jëkk yàlla def moom itam moom ca xaasi ko xam ndax kenn ku ci ne ni nga ko seeree rek ku ci ne seq na ak yow loo xam ne la nga am ci moom jox na la ko mu sëkk ba mu sëkk te waxtu wu nekk yaa ngi koy seere ci wét di ko seere ci biti kon loolu moom loolu la jàpp ci yow ndax xam na ba nga ne xam na ne ku doomu Sëriñ Tuubaa jur doomu Sëriñ Tuubaa yar la dara mënta nekk ci yow lu muy jikko doomu Sëriñ Tuubaa kon loolu mooy mën a nekk ci yéen ñëpp
suñ Bass yow itam ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ndax xam nañ sa Bass xam sa taxawaay xam ne looy wax rek positif moo tax nga di ko wax ndax loolu lu ma jort wala lu ma dégg lu ma xam dund ko yow kon ngir bañ a guddal ndax daanaka wax ji li ci amoon solo sëriñ xam sa wax na ko amul dara luñ ci ma dolliwaat li nga xam ne bindoon nañ ko mu nekk ab bayaan ñu liir ko itam amul dara luñ ci ma dolli kum leeru ci sama xel daal boobaa la Cheikh Maodo Farid daa wax rek daa wax ne nit ki li nga dégg ci moom boo ko gënee gëm li nga xam ci moom kon la nga dégg da laa gën a wallaahi loolu rek la waaye liñ ci dégg moom leer na si loolu yëpp kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal itam ñi nga xam ne ñooy nekk ci daayira bi suñ borom dimbali leen kàttan na leen ñu bokk ci inna min ibadillahi la unaasan maa hum bi anbiya maa hum bi shuhada yaxbituhum al anbiya wa shuhada ñu wax ko ne ko fa man hum ma amaluhum laalla yuhibbuhum rasulullahi wax ne nen aw man yataxaabuuna bi ruuxillahi azza wa jal min xayri arxaamin baynahum wala amwaalin yataatawnaha baynahum fa wallahi inna wujuhahum la nuur innahum ala nuur laa yaxaafuuna iza xaafa annaas wala yaxsanu iza xasina annaas buñ adduna sépp marché woon ci tiir wala yu njàqe duñ tiir duñu raf duñ jaaxle ndax dañuy xam ne yàllaa ngi seen kanam Sëriñ Tuubaa ngi seen kanam wassalaamu aleykum